abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. A'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq di baal ñépp di ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala mu boole ñu baal. di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane tomb boo xam ne yaakaar nañ ne tomb bu yitteel la, tomb bu am solo la, te moo di jaam bi ana lan lay def yàlla jéggal ko ay njuumteem ak i bàkkaaram, muy mukaffiraatul xatooya wa dunub. waaw, ndax doomu aadama yàlla da ko bind wàcce ko ci kaw suuf ba noppi sas ko, te lim ko sas mooy na tënku ci njub te teggi njubadi. tënkook teggi, na tënku ci njub waaye teggi ak njubadi. te yàlla moo gën a xam moos ne doomu aadama matadina matadi goo xam ne li ñu ko wax ne ko na ci tënku yombul mu tënku ci ba jeex tàkk, waaye liñ ko wax ne ko itam na ko teggi yombul mu teggi ko ba jeex tàkk. ndax lan? néew doole ak matadi. defe naa dinañu wax ne al insaanu ibnul xatoi wan nisiyaan. waaw, doomu aadama li tax yoon wi koy yàlla sant mu tënku ca du ko yomb mooy ñaara ko séq ñaar yoo xam ne du yomb nag mu séq jëmm ji di tënku ci yoon wi ko yàlla tënk. te mooy lan? bari ay njuumte ak yomba fàtte. defe naa tubaab yi dañ naan l'homme est un éternel insatisfait. waaw kay, kon doomu aadama ku lompañ la, ku néew doole la. wa xuliqal insaanu daifa. kon yàlla sóoraale gu mu sóoraale lompañuk doomu aadama ak faiblesse am ak néew dooleem moo tax mu ubbi bunti jëf yoo xam ne suñu ca takkoo jëf ca rek yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar. waaye itam mu ubbi bunti wax yoo xam ne suñu ca takkoo wax ca yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar. ngir mu gën a leer daal, am na jëf yoo xam ne su ko nit ki jëfee rek yàlla jéggal koy bàkkaaram. am kàddu yoo xam ne su ko nit ki waxee yàlla sukkandiku ca jéggal koy bàkkaaram. te ci yërmande yàlla kat yàlla jëfeelul kàddu yooyu jëf yu yomb la. kàddu yu yomb la ci ku amuk dégg-dégg
waaye itam ci ku am jomi nara farlu ci jëf-jëf yooyu ak wax kàddu yooyu. waaw kon nag yow muy bëgg a am yërmande yàlla ak njéggalam gaawal boog takkal sa ndigg ngir jéema dawal sab gopp ci toolub jëf yooyu ak wax yooyu. waaw ndeysaan ngir nga bokk ci ñiy bénéficier wu ci ñiy jariñu ci yërmande yàlla ji ak njéggalam. waaye mbokk yi bala ñuy dugg ci jëf yeeg wax yi faaw ñu fàttali ne li jiitu ci li maye njéggalug yàlla ak yërmandeem mooy tënku ci ngëm yàlla gu raxul dara, tënku ci tawxiid gu raxul dara, muy wéetal yàlla. waaw képp koo xam ne wéetal na yàlla wéetal gu mat sëkk day am na tawxiid, ngëm goo xam ne da ko tënk ci li yàlla joxoñ ne lii mooy ak ngëm, li yàlla déterminé ne lii mooy ak ngëm. loolu day képp ku ci tënku yàlla dina ko jéggal ay bàkkaaram. bal sax tawxiid muy wéetal yàlla ca na mu ware bokk na ci liy yombal dugg aljanna, nga xam ne jaam bi day dugg àjjana dugg gu yomb, kenn du ko xisaab, kenn du ko mbugal. waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne lu mat juróom-ñaar fukki junni nit, 70,000 muy 70,000 personnes ci xeetu islaam danañu dugg aljanna te kenn du leen régler, kenn du leen xisaab, kenn du leen mbugal. nee na am na juróom-ñaar fukki junni nit, 70,000 personnes, juróom-ñaar fukki junni nit yoo xam ne ci xeetu islaam lañ bokk danañu dugg aljanna te yàlla du leen laaj dara, du leen càmbar, du leen régler, du leen comptabiliser, du leen auditer, du leen sax mbugal. ñu ne ko waaw ñooñu moom ñan la waay? wax ñu seeni jikko, seeni qualité, seeni critère ndax ñu bokk ca. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñooñu day du ñenn ñu dul ñi nga xam ne wéetal nañ yàlla wéetal gu mat sëkk, seen xol ba duy nañ ca li ñu tudde ixlaas muy sellal, duy ca itam wàkkiilu ca yàlla ba mu mat sëkk. waaw nga xam ne seen xol daal boolewul yàlla ak lenn. dëgg-dëgg nag wéetal yàlla gu mel noonu ku mu fees cib xolam xel dina nangu lool mu dajeeg yàlla jéggal koy bàkkaaram. Anas radiyallahu anhu dane sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul qala allahu ta'ala ya bna aadam law ataytani biquraabi al-ardi xataaya thumma laqitani laa tushriku bi shay'an la ataytuka biquraabiha maghfira. ya bna aadam law ataytani biquraabi al-ardi xataaya thumma laqitani laa tushriku bi shay'an la ataytuka bi quraabiha maghfiratan rawahu tirmidi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Anas da koo dégg mu wax kàddu yi. Anas moo dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne moom yonent bi itam day nettali waxu jàmbur ndax li muy bëgg a nettali waxu yàlla la, kon xadiisul qudsi la, xadiisun qudsi. mu ne yàlla subhanahu wa taala nee na yow doomu aadam
ëllëg yowmal qiyaam day soo dekki woon di ma wuyu si indaale bàkkaar yu baree bari yoo xam ne soo ko màndaxe woon ak suuf mu tolloog moom maanaam soo ko tolloole woon ak suuf wala nga natt ko ci suuf wala nga peese ko ak suuf mu tolloog moom poids waaw kay yowmal qiyaam soo dekki woon wuy si ma indi bàkkaar yu diis a diis ba tolloog suuf si ci poids waaye nag ànd ak loolu nga gëm ngëm gu mat sëkk goo xam ne dund nga ba faatu te musoo ma bokkaaleeg dara sa bàkkaar ya la muy bari dinaa la ko jéggal waaw kon yàlla ku bëgg ku koy wéetal la ku bëgg ku koy jaamu la te bañ di ko bokkaaleeg dara ndax nee na yow doomu aadama day say bàkkaar su bari woon ba toll ne suuf si waaye nag fekk sa dund yépp yaa ngi tënk woon ci wéetal ak ngëm yàlla musoo bokkaale dara yàlla nee na sa bàkkaar yooyu diis ba tolloog suuf si danaa ci sotti njéggal gu toll ne suuf si muy lan dinaa la jéggal lépp kon ndeke nit ki lu mu bari bàkkaar na moytu bokkaale yàlla waaw ndax kat bokkaale yàlla dina waral nga dikk góor-góorlu lool ci ay jullee ki woora ki saraxee ki jokk mbokk ak natt azaka ak yeneen bokkaale bi tax nga am ay coona ak i jafe-jafe waaye kon daw bokkaale dina waral kii daw bokkaale ñëw indaale bàkkaar yu bari ba ñu bari yaakaar ne tey mu sonn tey mu nekk ci xat-xat tey mu dugg ci këru mbugal ñu jekk-jekk rek gis yàlla jéggal ko muy daagu di dem aljanna waaw kon mbokk yi ñu bokkal yàlla nañu bàyyi xel loolu mbokk yi bokk na ci tax yàlla jéggal nit ki ay bakkaaram faral ko ay ñaawteefam bokk na ci liy maye loolu tuub gu sell at tawbatu nasuux waaw tuub goo xam ne jaam bi da koy wóor ne réccu na li mu defoon ci ay bàkkaar waaw te du ci xuusati mukk te mu dogu ne duutul defati bàkkaar li des ci dundam defe naa miin nañ ca Laxdar yi mu naan wa shuruutu tawba an nadamu ala ma faata wa niyatu alla yacuuda ila danbin fi ma baqiya min cumri wa an yatruka almacsiyata fi saacatiha in kaana mutalabbisan biha waaw mooy bàyyi naa ko metti na ma dutul am waaw wala bu la neexee nga ne metti na ma bàyyi naa ko dutul am waaw an nadamu ala ma faata mooy metti na ma wan niyatu allaa yacuuda ila danbin fi ma baqiya min cumri mooy duutul am wa an yatruka almacsiyata fi saacatiha in kaana mutalabbisan biha mooy bàyyi naa ko metti na ma duutul am bàyyi naa ko metti na ma duutul am bàyyi naa ko metti na ma mooy réccu nga ko duutul am mooy fas yéene too def bàkkaar di des ak dund bàyyi naa ko mooy bàkkaar bi tax ngay tuub seppi nga ca sa loxo génn nga ca ba set ca wicc kon tuub lu am solo la bu dee sa digganteeg nit la nga dem ne ko man dey tooñ naa la ci nangam jëw naa la wala xas naa la wala jël naa saalal ndax man nga ma koo baal bu la mënee baal mu baal la bu ko defee na nga jàpp ba sell julli sa ñaari rakkaa jàkkaarloog borom bi subhanahu wa taala tàllal ko say loxo ñaan ko mu jéggal la yàlla moo ne yaa ayyuha alladina amanu tuubu
إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار yàlla nee na yéen ñi gëm yàlla ngala waay ku ci defati bàkkaar wala njuumte wala rëcc-rëcc nay farlu ci tuub di dellu ci yàlla subhanahu wa taala di ko baalu di ko jéggalu te muy lu dëggu ci seen xol te muy lu sell su ngeen ko defee yàlla dina leen faral seeni ñaawteef dina leen baal dina leen jéggal seeni bàkkaar rax ci dolli dana leen dugal ci aljanna yu neex yooyu nga xam ne foo teg sa bët rek boo yéegee ca kaw nga wàcce sa bët ba ci suuf da ngay gis ay dex di daw kon mbokk yi bàkkaar yi lu mu bari bari bu feesoon dell asamaan feesoon dell suuf itam yërmande yàlla ak mbaaxam ak ngëneelam mu ëpp lool suñuy bàkkaar yàlla ne qul yaa ibaadiya alladina asrafuu ala anfusihim laa taqnatuu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamiica innahu huwal ghafuurur rahiim yàlla subhaanahu wa taala ne yéen jaam ñi nga xam ne sàgganoon ngeen juumoon ngeen rëccile woon ngeen ba doon def ay bàkkaar bu seeni bàkkaar bari wala seeni rëcc-rëcc wala seeni njuumte wala seeni ñaawteef bari ba ngeen yaakaar ne yàlla du leen jéggal yàlla du leen yërëm ba ngeen yaakaar ne yàlla bàyyi na leen yàlla abandonné na leen yàlla du bàyyi jaamam du abandonné jaamam tuub leen rek bu ngeen tuubee rek yàlla dina leen jéggal seen bàkkaar yi ak lu mu bari bari ak lu mu ñaaw ñaaw ndax yàlla moom yërmandeem yaatu na njéggalam yaatu na yàlla ku mën a jéggale la waaye ku bari yërmande la kon mbokk yi ñu bokkal yàlla day li mu ñu sant ci ne nañ ko defal muy ay jaamu yàlla ay ibaadaat suñu ko defee ci anam gu mat suñu ko defee ca na mu gën a rafete nam ñu ko sante loola rek yàlla dina ca dëgg jéggal ñu suñuy bàkkaar waaw yàlla yi mu ñu sant ne nañ ko defal muy jaamu yàlla yi ibaadaat yi suñu ko defee ni mu ñu ko sante yàlla dina ci dëgg jéggal ñu suñuy bàkkaar kon njàpp mu mat sëkk sax day tax yàlla jéggal ñu julli gu mat sëkk day tax yàlla jéggal ñu joxe asaka caanam gu mat sëkk donte lu mat yombul waaye nga def ci sa kemtulaay kàttan jàpp nga def ci sa kemtulaay kàttan nga xam ne soo amee ay njuumte wala ay rëcc-rëcc ci matadik doomu aadama rek lay aju waaw julli gi itam soo amee ay njuumte wala rëcc-rëcc matadik doomu aadama koy waral waaye def nga ci sa kemtulaay kàttan loolu rek yàlla dina ci dëgg jéggal la say bàkkaar mu ne fa an abi hurayra radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal ida tawadda'a al-abdu al-muslimu aw al-mu'min fa ghasala wajhahu xaraja min wajhihi kullu xati'atin nadara ilayha bi'aynayhi ma'a al-maa aw ma'a aaxiri qatri al-maa fa ida ghasala yadayhi xaraja min yadayhi kullu xati'atin kaana batashatha yadaahu ma'a al-maa aw ma'a aaxiri qatri al-maa fa idaa ghasala rijlayhi xarajat kullu xati'atin mashatha rijlaahu ma'a al-maa aw ma'a aaxiri qatri al-maa xattaa yaxruja naqiyan min ad-dunuub rawaahu Muslim. Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi dib jullit wala muy ku gëm yàlla jaam bi nga xam ne ab jullit la saa yuy jàpp na jàpp ne jàpp ga naam dinañ ko def ngir am cellte
ngir am cellte akuk laab gu ñuy may ñu def yenn ci ñu daan tere ba ñu amagul cellte wala laab muy ñu julli wala ñu jàng kaamil laalu kaamil wala ñu wër kaaba wala yu mel noonu naam jàpp loolu bokk na ci li ko tax a jóg waaye du loolu dong moo ko tax a jóg jàpp naam day maye ak laab waaye jaare ci amuk laab rek taxu koo jóg de ñu ne waaw kon lan moo ci rax mu ne bokk na ci li ci rax mooy jàpp day maye ak njéggal jàpp yàlla da ciy dëgg jéggal jaam bi ay bàkkaaram ñu ne ko sallallahu alayhi wa sallam loolu noo ñu koy mën a leerale jàpp nan la ci yàlla di jaare di jéggal jaam bi ay bàkkaaram nan la ci yàlla di jaare di jéggal jaam bi ay bàkkaaram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jaam bi saa yuy jàpp bu raxasee xar kanamam mbooleem bàkkaar yum masa xool ci ay bëtam mbooleem lum masa xool ci bëtam te nekkul lum war a xool day ànd ak ndox mi di wadd di wàcc ba jeex tàkk waaw su raxasee ñaari loxoom mbooleem lu mu masa jël wala mu laal ko ci loxoom te waru koo jël wala waru koo laal mu ànd ak ndox mi wàcc ba jeex tàkk su raxasee ay tànkam mboolem jéego yi mu daan siqi di yëkkati tànk yeeka teg di dox ay jéego di dem ci loo xam ne gënul wala njuumte la wala bàkkaar la day ànd ak ndox mi di wàcc ba set wicc waaw kon jaam bi saa yu jàppee rek na jàpp ne noonu muy raxase sobe si muy wàcc di raxas tilim yi muy dañ noonu lay raxasaale bàkkaar yi ñuy wàcc di wadd ba jeex tàkk-tàkk ndeysaan mbokk yi sàmm julli juróom ak di ko defee ca jàkka ya rawati ca ak di toog ca jàkka ya dina waral yàlla jéggal jaam bi ay bàkkaaram kon bokk na ci lii tax yàlla jéggal nit ki ay bàkkaaram nga xam ne ku bëgg yàlla jéggal la say bàkkaar war ngaa góorgóorlu ci def loolu mooy lan fexe ba waxtu julli bu mu la raw te su la jàkka jegee wala jumaa nga bàyyi fi sa kër dox dem ba ca jàkka ja wala jumaa ja nga jullee fa dañuy jële ci abi hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane alaa adullukum ala ma yamxu llahu bihinna alxatooya wa yarfacu bihi darajat qaalu balaa ya rasul allah qaal isbaagu alwudu'i ala almakaarih wa kathratu alxutaa ila almasajid wantidaaru alsolati bacda alsolaa fa dalikum ribaatu rawahu muslim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo yéen samay àndandoo moo yéen jullit ñi xanaa du ngeen ma déglu ma wax leen loo xam ne su ngeen ko defee yàlla dina ci jaare jéggal leen seeni bàkkaar yëkkati seeni daraja ba ngeen am daraja yu kawe ñu ne ko loolu kay moo ñu tee nelaw bu ñu ko mënee am jël ñépp ubbi seeni nopp di ko teewlu mu ne déglu leen kon ma jàngal leen déglu leen ma leeral leen déglu leen ma baaxe leen yonent bi ne waaw da ngeen a bëgg rek yàlla jéggal leen seeni bàkkaar yëkkati seeni daraja ñu ne waaw mu ne benn dee leen njàpp mu mat sëkk njàpp moo xam ne cër yi day tooy xépp fenn fu war a tooy du ñàkka tooy waaye da ngeen koy bomb ba tilim yi wàcc sobe yi wàcc loolu day bokk na ci lii tax yàlla jéggal leen seeni bàkkaar yëkkati seeni daraja ñu ne ko boobu di leer na naññi mu ne ñaareel bi fexe leen ba saa yu noddatee bu leen fekkul ca jàkka ja ngeen gaaw dagg seeni yitte jàpp ba sell dem ca jàkka ja
wala ngeen dem ca jàkka ja wala jumaa ja bu fa jàppukaay amee ngeen jàppe fa fas yéene ànd ak imaam bi ca julli ga. ñu ne ko waa boobu day leer na nañi kon daal di jullee ci jàkka wala jumaa day waral yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar yëkkati suñuy daraja. ñetteel ba nee na mooy fonk julli ba nga xam ne bañ mu tardé bañ mbooloo mi raw la dina waral nga julli ba noppi mën a ñibbi toog xaar waneen waxtu way ñëwaat. waxuñu nag nga bàyyi sa liggéey déedéet, fekk na bis boo liggéeyul la wala waxtu woodul liggéey la wala fekk na nga wàcc. ci misaal ki doon liggéey nga xam ne day xëyta du gont wala muy def journée continue di xëy ba ay 15 heures mu wàcc nga xam ne li des ci journée bi moom boppam su ko neexee bu jullee timis bu jullee tàkkusaan mu bañ a ñibbi toog xaar ba timis fekk ko fa, bu jullee timis mu bañ a ñibbi xaar ba gee fekk ko fa. waaye waxuñu la nag war a liggéey bañ a liggéey toog ca jàkka ja rek. waaye ki nga xam ne daal day julli waxtu julli ba noppi ngir bañ waxtu wa cay tege raw ko tax mu ne jarul may ñibbi naa toog ginnaaw julli naa tàkkusaan ba noppi te léegi timis jot taawuma benn liggéey bu may xaar wàcc naa li ma doon liggéey pare na, bu ko neexee mu julli tàkkusaan ba pare toog xaar timis. bu ko defee nag diggante tàkkusaan temps boobu muy def di toog di xaar timis yàlla da ciy sukkandiku jéggal ko ay bàkkaaram waaye yëkkati itam ay darajaam. loolu jara bàyyi xel la. te julli maanaam julli aw waxtu ci jàkka wala jumaa mënoon a ñibbi bañ a ñibbi toog di xaar waneen waxtu wa cay tege ñëwaat, loola tuyaaba ja ca nekk mook dem di garder ay frontières ñoo tolloo tuyaaba, dem di assurer sécurité frontières yi. waaw kooku Muslim moo ko solo. mbokk yi diggante julleeg moroom yi sax yàlla da ciy sukkandiku di jéggal jaam bi ay bakkaaram, moo tax matal waxtu yu julli juróom yépp baax. waaw dañuy jële ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan wax ne as-salawaatul xamsu wal jum'atu ila al jum'a wa ramadaanu ila ramadan mukaffiratun lima baynahunna idha jtunibatil kabaa'ir. as-salawaatul xamsu wal jum'atu ila al jum'a wa ramadaanu ila ramadan mukaffiratun lima baynahunna idha jtunibatil kabaa'ir. rawahu Muslim. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla subhanahu wa ta'ala am na ñetti occasion yu mu may jaam bi yoo xam ne jaam bi mën na cee profiter ngir ñu jéggal koy bàkkaaram. ñu ne ko ñetti occasion mu ne waaw mu ne benn occasion bi occasion quotidienne la te dafay répété wu sax ci journée bi. beneen occasion bi occasion hebdomadaire la. beneen occasion bi occasion annuelle la. bu ko defee hebdomadaire bi ak quotidienne bi day yóbbaale mensuel bi. waaw yàlla may na jaam bi ñetti occasion ñetti posé ngir mu jéggal koy bàkkaaram. benn posé bi ci bés bu set la, bis bu yàlla sàkk lay am ngay am occasion yàlla di la offrir occasion pour jéggal la say bàkkaar. beneen occasion bi benn yoon lay doon ci semaine bi ci ay bés bi. beneen occasion bi at mu jot benn yoon lay doon. ay waay nañu gëstu mbokk yi ngir xam ban occasion yan occasion la yàlla di may jaam bi ci bés bi ngir jéggal koy bàkkaaram. gëstu ba xam yan occasion la yàlla di may jaam bi ci semaine bi ngir jéggal koy bàkkaaram. gëstu itam ba xam yan occasion la yàlla di may jaam bi ci at mi ngir jéggal koy bàkkaaram. mbokk yi occasion yi yàlla di may jaam bi ci bés bi ngir jéggal koy bàkkaaram mooy julli juróom yi. ndeke julli juróom yi
occasion la yoo xam ne yàlla da ko may jullit bi ngir mu leen di respecté yàlla di ci jaare di ko jéggal bàkkaaram kon ku xëy julli suba bàkkaar yi nga defoon ci guddi gi yépp yàlla jéggal na la ko nga julli tisbaar bàkkaar yi nga defoon diggante suba ba tisbaar yàlla jéggal la ko nga julli tàkkusaan bàkkaar yi nga defoon diggante tisbaar ba tàkkusaan yàlla jéggal la ko nga julli timis bàkkaar yi nga defoon ginnaaw tàkkusaan ba timis yàlla jéggal la ko nga julli géewe bàkkaar yi nga defoon ginnaaw timis ba géewe yàlla jéggal la ko nga xëy julli suba bàkkaar yi nga defoon diggante géewe ba suba yàlla jéggal la ko kon kuy fonk waxtuy julli juróom yi doo ci rate benn su ngant amul jàppal ne yow moom set nga wicc ci bàkkaar kon occasion bi yàlla di maye bés bu set mi ngi noonu te day répété wu day ñëw ak a ñëwaat ci bés bi occasion ban la yàlla di maye nag ci ay bés muy ci semaine bi muy occasion hebdomadaire bi mooy jullik àjjuma benn yoon lay am ci semaine bi benn yoon lay am ci semaine bi ci ay bés bi moo tax ñu ne saa yoo jullee jullik àjjuma jàppal ne li nga defoon ci juróom-ñaari fan yi yépp yàlla jéggal na la ko nga xam ne képp koo xam ne soo amul ngànt doo rate jullik àjjuma jàppal ne yow soo faatoo dangay set wecc ci bàkkaar mbokk yi ñetteelu occasion bi nga xam ne occasion la boo xam ne benn yoon la ko yàlla may caat mi waaye nag ginnaaw benn yoon la caat mi yàlla baril bés ba def ko fanweeri fan wala ñaar fukki fan ak juróom-ñeent muy 30 jours wala 29 jours muy weeru koor kon weeru koor occasion la bu nga xam ne jaam bi da ciy profité nga xam ne su ci wooree nam ci war a woore respecté naafile ya respecté sàmm ay bëtam sàmm làmmiñam sàmm cër ya ba du ca def bàkkaar yàlla dina ko jéggal bàkkaari at ma weesu ba at mi nga xam ne mooy at mi ñu toll mbokk yi loolu jara bàyyi xel la mbokk yi bokk na ci liy maye njéggalug yàlla jullit bi saa yu déggee noddu occasion la ngir wut njéggalug yàlla waaw kon yow jaamu yàlla bi soo déggee nodd rek na nga toppandoo noddukat bi te nga jéggalu yàlla dina la jéggal dañuy jële ci Saad ibnu Abi Waqqaas radiyallahu anhu mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man qaala xiina yasmacu almuaddina ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh raditu billahi rabba wa bil islaami diina wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam rasula wala bu ko neexee mu ne raditu billahi rabba wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam rasula wa bil islaami diina gufira lahu danbu rawahu muslim yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku déggu noddu ngay toppandoo noddkat bi lu mu wax nga wax ko waaye foofu nag lu jara leeral la dinaa leeral ñaari mbir muy bidaa bi ñu bari di def muy naan booy toppandoog nodd ba ñu doon xale lool dañu daan dal boo daan toppandoo nodd ñu ne la doo noppi toppandoog nodd ku am baay du ko def ku am baay du toppandoo ak nodd dama ne loolu njuumte la te bokkul ci yarub lislaam ab jullit boo déggee nodd danga war a toppandoo noddukat bi bu ne allahu akbar nga wax allahu akbar bu ne ashhadu an laa ilaha illa allah nga ne ashhadu an laa ilaha illa allah bu ne ashhadu anna muhammadan rasulullah nga ne ashhadu anna muhammadan rasulullah waaye nag bu ne hayya ala solaa boobaa doo hayya ala solaa de waaye bu ne hayya ala solaa nga ne laa hawla wala quwwata illa billah
bu ne hayya alal falaax nga ne laa hawla wala quwwata illa billah bu ne allahu akbar nga ne allahu akbar mu ne laa ilaha illa allah nga ne laa ilaha illa allah kon mbokk yi képp ku toppandoowee ak noddkat noonu dañoo tënk nodd gi rek nag ngir bañ a jël temps bu yaatu ba noddkat bi daaneel nga teg ca baat yi kon da ngay toppandoo noddkat bi lépp lu mu wax nga wax ko ba mu des hayya ala solah ak hayya ala al falaax waaw bu ne hayya ala solah foofu laa hawla wala quwwata illa billah ngay wax de même que bu ne hayya ala al falaax moom itam laa hawla wala quwwata illa billah ngay wax waaye ci des yëpp nag lu mu wax moom waxal loola rek bu noddee ba daaneel nga wax baat yi muy raditu billahi rabba wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallama rasula wa bil islami diina boo ko mënta waxee noonu itam bu la waxin wi ci des gën a juboo waxin wi ci des mooy raditu billahi rabban wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallama rasulan wa bil islaami diinan waxin wu njëkk wa ak waxin yi boo ko ci mën a waxe rek yàlla dina la jéggal say bàkkaar kon noddu waxtu wiñ koy defee lu waay jàppoon da koo war a bàyyi bu doon ñaw wala muy fóot wala muy paase wala muy waxtaan dafa war a arrêté lam doon def toppandoo noddkat bi ba noddkat bi daaneel mu wax baat yooyu bokk na ci baat yi ñu wax itam allahumma rabba hadihi da'wati tamma wassolati alqa'ima aati sayyidana muhammadan alwasilata walfadilata waddarajata arrafi'ata wab'athhu allahumma المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد waaw yooyu itam lu am solo la bu ko defee itam nga ñaan loo bëgg rek nga ñaan loo bëgg ndax itam foofu waxtu nangu ñaan la mbokk mu baax neewoon na ma waaw dama déggoon ci sa benn waxtaan boo doon waxtaane ci benn rajo ci rajo yi nga ne noddu waxtu nangu ñaan la waaye ca biir waxtaan wa dama seetlu nga ne waaye nag doo ñaan ca biir nodd ga ndax bu ñu nodd dañ ne la toppandool noddukat bi lu mu wax nga wax ko ba mu des hayya ala solah ak hayya ala al falaax ndax foofu laa hawla wala quwwata illa billah ngay wax mu ne ma kon fan lañuy ñaane ma ne ko bàyyil ba noddkat bi daaneel ba nga wax allahumma rabba hadihi da'wati tamma wassolati alqa'ima aati sayyidana muhammadan alwasilata walfadilata waddarajata arrafi'ata وابعثه اللهم المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد daal di cay teg raditu billahi rabba wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallama rasula wa bil islami diina. bu ko defee nag loo ca mën a teg ci ñaan yu baax ñaan yoo xam ne day xëcc njariñ di dàq lor nga teg ko ca day gën a baax rek incha allahu rabbi. mbokk yi dem ca fa ñuy jullee àjjuma muy teewe jullik àjjuma ak déglu xutba ba bokk na ci tax yàlla jéggal jaam bi ay bàkkaar bokk na ci maye njéggalug yàlla nga xam ne ku bëgg yàlla jéggal la say bàkkaar war nga cee farlu mooy dem fa ñuy jullee àjjuma waaye itam déglu xutbab àjjuma
kon mbokk yi ñi doon sàggane jullik àjjuma nañ ko bàyyi topp njaay mi rek topp chantier yi rek topp xaalis bi rek wutum xaalis bi neex na de waaye la ci jullik àjjuma gaa dàq muy jéggal la say bàkkaar ba bu ëllëgee yowmal qiyaam nga mën a dugg aljanna dugg gu yomb dañ jële ci abi hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man tawaddu'a fa ahsana alwudu'a thumma ata aljum'ata fastama'a wa ansata ghufira lahu ma baynahu wa bayna aljum'ati wa ziyadatu 3 ayyamin wa man massa alhasa faqad laga rawahu muslim. waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku jàpp njàpp mu ma sëkk lii kat bisu àjjuma tax muy wax kon bu àjjuma jotee képp ku ci def lii may bëgg a tudd muy lan jàpp ba sell wala bu dee sangu farata mu sangu ba laab sangu farata wala janaaba bisu àjjuma la bi mu jàppee ba sell wala mu sangu ba laab mu daal di dox ay jéegoom dem ba ca jumaa ja ñuy jullee àjjuma mu toog ànd ak yar ne tekk déglu imaam bi mu xutba ba xutba ba jeex mbokk yi bu ñuy xutba jullit àjjuma 4 ràkka la waroon a doon ni tisbaar waaye li tax ñu def ko 2 ràkka comme mooy julli gi nga xam ne moo ëpp lu muy dajale mbooloo ci semaine bi ñu ne nañ ci profité nag leeralal jullit ñi seen programme dund muy 2 xutba yi imaam bi du day xutba ba ci digg bi mu toog jógaat xutbawaat 2 xutba yooyu ñoo remplacé 2 ràkka ya moo tax nag ni ñu war a respecté 2 ràkka yi maanaam ni ñuy respecté 2 ràkka yi noonu la ñu war a respecté 2 xutba yi ba lépp loo xam ne dañ la koy tere ci 2 ràkka yi rek waroo koo def ci 2 xutba yi waroo cee waxtaan waroo cee tàccu waroo cee walis waroo cee coow waroo cee geestu waroo cee lekk waroo cee naan waroo cee nuyoo waroo cee fayub nuyoo ba ci boo yoroon ab kaamil sax di jàng alquran wala nga yor kurus di wird ba imaam bi ñëw ci bésu àjjuma commencé xutuba tëjal kaamil bi ndànk nga teg ko tegaatal kurus gi wala nga dugal ko sa poche sa téléphone sax waroo ko manipuler ci jamono ji ñuy xutuba def ko ci sa poche nga fay ko wala nga mettre ko silencieux waaye bu ñu xutba ngay lekk wala ngay naan wala nga yorub kurus naan tocc wala nga yorub kaamil di ñeppal di jàng wala xasaayid wala lu mën a doon jukki bu mën a doon ngay jàng yow respecté woo xutba ba nga cay wax boo cay wax amoo julli bu nit dee wax sax yow neel cell bàyyi ko ba ñuy xutba ba noppi ba julli ba sëlmal bu ñu génnee ci jàkka ji wala jumaa ji nga ne ko diw lan moo tax nga doon wax lu ko fi jar xanaa xamoo ne 2 xutba yi ñoo remplacé 2 ràkka yi àjjuma 4 ràkka la waroon a doon waaye li tax mu doon 2 ràkka kay 2 xutba yi ñoo remplacé 2 ràkka ya kon lépp luñ lay bañal ci 2 ràkka ya dañ koy bañ ci xutba bi boo lëgatee kat bul waxati ci xutba bu la ko dara jaral am na ci ñoo xam ne itam njuumte lu rëy la ñu def muy lan Sénégal dañoo bëgg itte bëggum nuyoo lool nuyoo baax na lool itte baax na lool waaye daa am foo xam ne du place nuyoo muy lan boo ñëwee bisu àjjuma ci jàkka ji ci jumaa ji ñuy jullee àjjuma fekk imaam bi commencé naa xutuba waaye ki nga dendal bul ko nuyu waaw loolu kat gënul jékkul jaaduwul ñi koy def nag xam naa jubluwuñ ci dara ñàkk a xam lay doon wala fàtte wala njuumte waaye nag dëgg-dëgg itam temps dafa cher lépp loo xam ne da ngay bàyyi say liggéey di ko def war ngaa fexe nag ba di ca jariñu am na ñoo xam ne dañ lay fekk àjjuma nga toog ñu ñëw dend ak yow fekk imaam jaa ngi xutba rek bu ñu ñëwee li ñu njëkk a def rek mooy jox la loxo te sénégalais itam mënut a nuyoo rek noppi na ngeen def jàmm rek alhamdulilah wala ñu ngi ziyaar nga wax nag ca biir xutba ba fekk yow amatoo julli kon nuyoo li muy baax bisu àjjuma bu ñuy xutba moom boo ñëwee rek toogal bul nuyu ki nga dendal boo bëggee wane itte wala jàmm sante bàyyil bañ julli ba sëlmal nga soog koy nuyu foofu dara nekku ci kon loolu itam nañu ko gën a bàyyi xel bu baax a baax waaye dañu wax ne daal képp kuñ jàpp ba sell bisu àjjuma mu daal di dox ay jéego dem ca jumaa ja daal di déglu imaam bi muy xutba
waxu fa fowu fa réewu fa kafu fa defu fa lenn lu méngoowut ak déglu xutba yàlla dina ko jéggal bàkkaar yim defoon la ko dalee ci àjjuma ja jiitu woon àjjuma ji mu ko defee ba ci àjjuma ji mu defee lii waaw yokkal ko ca ñetti fan itam waaw yokkal ko fa ñetti fan waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na itam waroo def lenn lu méngoowut ak déglu xutba boo laaloon ab xeer sax nee na def nga lu méngoowut ak xutba loolu jar a bàyyi xel la kon manipuler téléphone ak nit di la nuyu nga koy fay wala nuyoog ubbib kaamil di jàng ak jël kurus di tocc ak di foqi baaraam ak sex ay baaraam di màtt ay we di ko xëcc ak yooyu yépp kenn du ko def ci xutba mbokk yi loolu na leer mbokk yi bokk na ci liy waral jaam bi yàlla jéggal koy bàkkaaram julli ñaari ràkka yoo xam ne bi nga koy julli danga ànd ak toroxlu ànd ak ragal yàlla waaw jàpp ba sell julli ñaari ràkka yoo xam ne dafa ànd ak toroxlu ànd ak ragal yàlla day waral jaam bi yàlla jéggal koy bàkkaaram jële nañ ci Zayd ibnu Xaalid al-Juhani radiyallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man tawaddo'a fa axsana wudu'ahu thumma salla rak'atayni laa yashu fihima gufira lahu ma taqaddama min dambihi rawahu Abu Daawud jële nañ ci Zayd ibnu Xaalid al-Juhani radiyallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku jàpp njàpp mu rafet ta mat ta jaar yoon jàpp mu jaar yoon ginnaaw ba mu jàppee ba noppi mu daal di julli ñaari rakkaa yoo xam ne da ko jullee ci fulla ak sellal amul genn fo wala caaxaan yum ci dugal nee na yàlla dina dëgg ci jëf jooju defal ko lan defal ko lu rëy muy jéggal ko mboolem bàkkaar yi mu defoon ay waay jàpp ba sell rek julli ñaari rakkay naafila yàlla jéggal la bàkkaar yi nga defoon yépp lu jar a bàyyi xel la mbokk yi mboolem jëf yi nga xam ne yàlla da ciy jaare jéggal jaam bi ay bàkkaaram te mu nekk jëf yoo xam ne dafa tënku ci alquran tënku ci sunna bari na lool kon jëf yi yàlla jàngale jëf yi nga xam ne alquran jàngale na ko wala sunna jàngale ko te mu nekk jëf yoo xam ne yàlla da ciy jaare jéggal jaam bi ay bàkkaaram kenn mënu koo jeexal bari na lool bari na lool waaw waaye yàlla daal ci yërmandeem dafa indi jëf yooyu ngir jaam yi man koo jariñoo ngir itam wane ak mbaaxam ak tabeem di wane ne kat lii ku ko def man yàlla ci sama mbaax ak sama njéggal dinaa la baal say bàkkaar yëkkati say daraja kon nag góorgóorloo fi am ak ñàkk góorgóorlu waaye awma occasion bu ma yàlla jéggalee bàkkaar wala yàlla ubbilu ma buntu boo xam ne su ma ci jaaree mu jéggal may bàkkaar loolu amut kenn amut lay ku bëgg ñu jéggal la daal xoolal ci jëf yi rek yaatu na ndax waxuñ la ne la jëfal yépp waaye yoo ci mën a def ko yoo ci mën a def rek def ko bul xeeb dara yàlla moom lu ndaw lu ne looy xeeb rek yàlla jéggal na ci nit bàkkaaram xool leen jigéen jooju nga xam ne da doon jaay boppam bokkoon ci waa banu Israil dafa maroon lool ñëw ci teen bi bëgg a jukki nga xam ne amul baag bu mu jukkee waaye benn dàll botam la dagg bënn ca cat la ca kaw ga ba mel ne foo xam ne mën nañ cee takk ay buum mu takk ci buum yor ko ci teen bi daal di jukki ndox indi laata muy naan mu ne xaj bii de mi ngi àppaat rek di noyyee ko noyyiwaat kon naa ko sottil mu naan mu sottil xaj ba mu naan dama ne ka defal loola xaj ba ab yéefar la woon ab yahud la woon da doon jaay boppam waaye keroog ba mu amee yërmaane ca xaj boobu yàlla xoolatul ak yéefaram xoolatul jaay gi mu doon jaay boppam waaye yàlla da koo jéggal dugal ko aljanna mbokk yi yàlla subhanahu wa ta'ala bëgg na lool kuy dindi lépp luy mën a gaañe lu mel ne kii dég boo xam ne day gaañe nga dindi ko yàlla dina la ci jéggal say bàkkaar mool ay brique léeg-léeg xale yi di football wala ñuy petit camp samp ay camp buñ footballee ba noppi dañuy ñibbi rek bàyyi ko noonu bu ñu footballee ba noppi
bàyyi brique yi ñu sampoon di ci petit camp wi ñibbi noonu boo rombee brique yooyu wala bant yooyu ñu sampoon def koy camp te sempi wuñu ko te mu doon loo xam ne mën naa gaañ nit sempi ko teg ko foo xam ne tabaarakallahu nit ña bu ñu dox seeni tànk du jëm foofu kon mbokk yi jëf yu baax yi bari na lool léeg-léeg nga dem ci place publique yi lu mel ni ki côté mairie yi wala gouvernance yi wala ville yi daal dëkk bu ne ville bi place publique bi mu doon ay banc yoo xam ne nit ñi dañ faa war di toog di promenade di féexlu ay espace d'épanouissement lay doon nga gis place boo xam ne banc boo xam ne dañ fay sotti suuf baleel suuf si mu wàcc wala ñu sotti fa ceeb mu niinal ko lool wala ay jën mu taq lool wala ñu sotti fa ndox bale ko wala nga nettoyé ko ba keneen kiy ñëwaat man faa toog nekk à l'aise loolu yépp yàlla ciy sukkandiku jéggal la say bàkkaar mbokk yi kon boog buntu yaa ngoog yaatu na lool nañuy bëri lu ñuy wax astaghfirullah nañuy bëri lu ñuy wax subhanallah moo xam suba la moo xam ngoon la ndax yàlla mbaaxam yaatu na ngëneelam akuk tabeem ak mën a baaleem mën a jéggaleem yërmandeem foo ko takk weesu na ko jëlee nañ ci Anas radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar tanfudul xataaya kama tanfudu ashajaratu waraqaha nee na baatu subhanallah bi ngay wax wala alhamdulillah wala laa ilaha illallah wala allahu akbar bu muy yomb ci saw làmmiñ ba nga xeeb ko mën nga cee am lu rëy ndax yàlla mën na cee jaare faxas say bàkkaar ba mu set wicci comme garabu kàdd noonu muy rotale ay xobam ci nawet nga xam ne nawet bi du yor benn xob yàlla subhanahu wa taala day jéggale bàkkaar noonu wala léeg-léeg garabu guy bu noor bi soree noonu muy tàqalikook ay xobam ba mu set wicc jaam bi ba waxee subhanallah alhamdulillah laa ilaha illallah allahu akbar noonu la ko yàlla di tàqalee ki bàkkaaram jëlee nañ ci abi hurayra radiyallahu anhu mu wax loo xam ne day wane ne zikkar tudd yàlla lu rëy rëy la lu bari ay tuyaaba la ndax dana yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man qaala subhanallahi wa bihamdihi fil yawmi mi'ata marratin xuttat xataayaahu wa in kaana mithla zabadil bahri muttafaqun alayhi mbokk yi abi hurayra radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku wax baat bi muy subhanallahi wa bihamdihi ma waxaat ko subhanallahi wa bihamdihi ñaata yoon nee na képp ku ko wax téeméeri yoon 100 fois ci bés bi yàlla dina ko jéggal bàkkaaram yépp ay bàkkaaram su bëri woon ba tol ne ndoxi géej gi ba tol ne duusi géej gi wala vague géej gi bu waxee subhanallah wa bihamdihi téeméeri yoon rek yàlla jéggal ko bàkkaar yépp mbokk yi kon subhanallahi wa bihamdihi nañu koy saxal kenn ku ne bés bu seet mu koy wax téeméeri yoon yàlla di ko jéggal ay bàkkaaram jëlee nañ ci abi hurayra radiyallahu anhu mu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne man sabbaha allaha fi duburi kulli solatin 33 wa hamida allaha 33 wa kabbara allaha 33 fatilka 99 wa qala tamama al-mi'a la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ghufirat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahri ndeysaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne saxal nga ginnaaw julli gune ci julli juróom yi ginnaaw genn julli gune ci julli juróom yi nga xam ne ñooy julli farata saxal nga saa yoo salmalee ci julli gum mën a doon moo xam ginnaaw julli suba la wala ginnaaw julli tisbaar wala ginnaaw julli tàkkusaan wala ginnaaw julli timis wala ginnaaw julli geewe julli goo salmal nga wax baat yi may bëgg a wax nga def zikkar yi may bëgg a wax nga def wirdi yi may bëgg a wax muy lan da ngay njëkke subhanallah 33 fois muy fanweer ak ñett teg ci alhamdulillah fanweeri yoon ak ñett 33 fois teg ci allahu akbar fanweeri yoon ak ñett defe naa ne 33 fois 3 égale 99
maanaam fanweeri yoon ak ñett nga indi ko ba muy ñetti yoon day doon juróom-ñeent fukki yoon ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent muy téeméer bu manqué benn kon benn ko tee matal téeméer benn boobu ko matal téeméer wala benn boobu ko tee matal téeméer yaa ngi koy mottilee ci baat yi muy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir képp ku saxal loolu yàlla dina la jéggal say bàkkaar su bari woon ba toll ne vague géej gi kon ku julleeti ba pare nu muy def day wax astaghfirullah ñetti yoon maanaam astaghfirullah ñetti yoon teg ci allahumma innaka anta salaam wa minka salaam rabbana wa adkhilnal jannatad darassalam tabarakta wa ta'alayta ya dal jalali wal ikram daa di wax subhanallah fanweeri yoon ak ñett muy 33 fois teg ci alhamdulillah fanweeri yoon ak ñett muy 33 fois teg ci allahu akbar fanweeri yoon ak ñett muy 33 fois defe naa ne fanweeri yoon ak ñett ba muy ñett yoon mooy juróom-ñeent fukki yoon ak juróom-ñeent maanaam 33 fois 3 égale 99 muy 100 moins 1 téeméer bu manqué benn téeméer boobu ko tee mat téeméer yaa ngi koy mottilee ci baat yi may bëgg a wax muy lan laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ku ko def rek yàlla jéggal say bàkkaar donte dafa bari nag ba toll ne vague géej gi mbokk yi yàlla ci mbaaxam gi ak ngëneelam ak yërmaaneem ci jaam yi bokk na ci lim ñu jagleel nattu yi ñuy dal muy feebar yi ak ñàkk yi ak faatu yi yàlla da ciy jaare di ñu jéggal suñu bàkkaar ci kaw ñu muñ ko nattu boo muñ rek yàlla jaare ciy jéggal ay bàkkaar bopp buy metti tànk buy metti loxo buy metti waaw feebar bu la mën a dal nga muñ ko yàlla da ciy jaare jéggal say bàkkaar wala ku la jege feebar nga muñ ko sa yaay wala baay wala doom wala soxna wala mag wala rakk wala doomu bàjjan doomu nijaay doomu tànt yooyu yëpp daal nga muñ yàlla jéggal la wala nattu yi lay dal ñu dàq la fa nga doon liggéeyee wala ñu sàcc sa alal waaw wala sa kër daanu wala sa tool lakk wala boutique ba lakk na yooyu yëpp daal atelier ba lakk na yàlla ci yàlla musal ñëpp nag waaye natt yooyu comme dal nga muñ ko yàlla da ci sukkandiku jéggal la say bàkkaar jële nañ ci Aïcha radiyallahu anha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa yusibu almuminu min shawkatin fama fawqaha illa rafaahu llahu biha daraja aw xatta anhu biha xati'a rawahu muslim mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab julli dee lu ko mën a dal natt bu ko mën a dal moo xam bopp buy metti la wala tànk buy metti wala loxo buy metti wala soj wala sibiru wala njàmbutaan wala tuberculose wala corona wala choléra wala leneen lu mën a doon ba ci dég bi la jam sax xeer bi la fakkastal sax wala ngay dox ba si yàgg rek fakkastalu daanu lu la mën a dal ci natt yooyu jàppal ne metti na waaye xéewal la soo ko muñee rek day soppali ko xéewal yàlla da ciy jaare yëkkati say daraja ba mu kawe jéggal la say bàkkaar ba mu set wicci wicci mbokk yi kon yii daal mooy liñ ne woon dinañ ko indi ci tomb bi muy yenn ci ay jëf ak i kàddu yoo xam ne su fekkee jëf ye jaam bi jëfe na ko wala kàddu ye jaam bi wax na ko wala wax na ci kemtulaay kàttanam ba ci jëf yi sax jëf na ci kemtulaay kàttanam yàlla dina ko jéggal ay bàkkaaram mbokk yi yàlla jéggal ñu jéggal leen yàlla na yàlla àtte ñu ci yërmandeem te bañ ñoo àtte ci suñuy jëf kon nag mbokk yi lu dul doy loo ci am doy loo ko yal na yàlla may ñu gudd fan ak wér ak jàmm ak xéewal ak sutura ak mucc ci deegu ñaaw ak deewug mbetteel ak deeweeg ndaw ak deewu accident yal na yàlla musal ñu ci xuloo ak xeex ak xiiroo ak ŋaayoo
yal na yàlla tàppe xol yi, yal na yàlla defal ñu xéewali àdduna xéewali alaxira, yal na yàlla muccal ñu ci nattu yi àdduna yi ak nattu yi alaxira yi, yal na yàlla muccal ñu ci mbugal yi àdduna yi ak mbugal yi alaxira yi, yal na yàlla sàmm ñu sàmm njaboot yi yépp. kon boog ñu ngi taxawende fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer. aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.